waaye li ma doon sànq mooy ci wàllu attakasul basiri boobu nga xam ne lu simple la nga xam ne nit ku ne mën nga ko def ak sa soxna ngeen problème du amati te man ngeen am doom yu góor nag parce que doom yu góor solution da nga koy indi ndax yàlla mi bind góor bind jigéen moo bind ko teewlu moom waaw mi ngi ci YouTube bi nag moo bind góor bind jigéen waaye góor moom ndoxam moo am ñaari walax njaan yoo xam ne jigéen amu ko jigéen benn rek la am muy x jigéen x rek la walax njaanam am amul y góor nag am na y am na x moo tax si tubaab saa bu ñu demee ci xam-xam dañu dem ba yàgg ñu daanu fi ñu daanu mooy bi ñu fi wootee lu mel ni parité góor ak jigéen a yem mais bi ñu demee ci wàllu médecine ci science gis nañ ne yemuñu parce que gis nañ ne góor ndoxam am na ñaari walax njaan x ak y jigéen moom amul x kon yemuñu wala sa zakaru kal unsa kañ la alxuraan maa ngi lay ziar. noo ngi delloo ziar bu baax. kontaan naa lool ci waxtaan bi. alhamdulilah nga xam ne kon foofu yemuñu. am na solo. ndax moo tax bu x góor gi ñëwee fekk si x jigéen gi muy jigéen bu y góor gi ñëwee fekk si x jigéen gi muy góor nga xam ne kon moo tax bu ñu leen di tontu mooy dañ ne leen li feeg mun ñoo dem ba liy tax nit ki nekk góor ak jigéen di jóge ci jigéen kooku mun ñoo yam. dem nañ ba ci wàllu cerveau góor cerveau maanaam ci masaan ci jigéen 230 240 fa la jigéen yam ak nu mu mën a mel ci àdduna mënu ko weesu góor nag dem na ci 240 yooyu maanaam 230 fa la mooy niveau bi gën a yées ci moom bi gën a kawe mooy 280 kon nga gis ne kon nii leen yàlla composé sax bokkul ndax li ñu tudd al qiyaada ak al masuliya bi ko yàlla defee ci góor da ko sàkkal yuur goo xam ne moo démarcier cerveau jigéen parce que koo xam ne bu dee jigéen la de yuuram cerveau am 240 genn jigéen du ko romb ci wàllu science ar-rijaalu xawwaamuuna ala an-nisaa'i masuliya boobu bu ko yàlla waxu ko rek da koo jëf moo tax saa bu ñu delloo ci science ci xam-xam rek ñu gis ne alquran chaque jour li muy wax wéraay gi foo ko takk weesu na ko mooy nekk ci suurtaare exemple bu leer ma junj ci vidéo ba tuuti rek lu ma ci bëgg a leeral tuuti rek masalan bu dee góor a jigéen ñi boo gisee ci tubaab yi bu ñu xeex wàllu am doom dëgg la def nañ ko ci lekk yi def nañ ko ci naan yi def nañ ko ci fu nekk mais fi ñu ko gën a defee mooy renseignement yi ñu leen di jox ci kër docteur dañ koy naawal maanaam bu bëgg mu am doon bàyyil bu gisee régal ba am fukki fan wala fukki fan ak ñeent wala juróom-ñaari fan loolu ku koy def doo am njaboot doo ko am wala boog da nga koy néewle. maanaam loolu de rëcc na ma moom. gis nga ci wàllu xam-xam bu wér ñi ko bëgg masal nit bu yor soxna mu am bëgg mu am doom maanaam bu gisee régal ba set ndax gis nañ ne jigéen pour mu mën a ëmb foog tàngooru yaramam activation boobu muy def mooy tax wala njaan maanaam nenam yooyu mën a accueillir maanaam walax njaan yi jógee ci góor gi te loolu pour mën a activer foog tàngoor bi day yéeg li fekk tàngooram yéegul nag nenam ndoxam moom nga xam ne moo war a indi nen bi war a kii du dox te góor saa buy sëy ñaari walax njaan yi bu ñuy ñëw muy x ak y ci ndoxam chaque jour x y bi mooy jiitu mooy bu góor bi chaque jour mooy jiitu bu jigéen bi topp ci mais nag chaque jour bu góor boobu mooy njëkk a dee ñoom bu ñu accès mënuñoo xaar bu ñu xaaree tuuti rek te jigéen gi ndoxam activé wul maanaam nekkul en contact direct x góor bi day dee x maanaam y bu góor mooy day dee x bi moo fay toog di xaar moo tax bu xaar lu yàgg te bee ñëwut day dee moo tax sax su boo gisee jigéen ñi ëpp la même chose parce que y moom mënut a xaar lu bari mooy jiitu mooy njëkk a dee moo tax saa boo compté téeméeri ngént jàppal ne 80 yooyu yëpp jigéen la ñu doon parce que jigéen dafay yéex a nekk en contact direct pour boo nen bi ubbiku wala butik ñëw ba mën a accueillir loolu pour butik njurukaayam ubbiku ndox maanaam tàngooru yaram dafay am yenn niveau yu mu yegg mu door a mën a nekk moo tax fekkente gaaw na activé nag moo tax ñaanal maam mu doon góor saa boo gisee nit ki am góor rek loolu la léegi nag ñi ko bëgg a def fi ñu ko gën a mane mooy jamono bi nga xam dafa nekk ci régal ba 7 premier jour deuxième jour troisième jour na contrôle tàngooru yaram jigéen gi bu jigéen ci 37 virgule bi 38 virgule nangam dem ci 39 na xam ne yaramu jigéen gi tàngooru activé na foofu buñ fi séyee li ëpp day mën a am doom te buy am doom ëpp tamit jigéen góor lay doon
loolu ñuy topp renseignement yi ci vidéo bi ñi ngi koy dégg xam nañ li ma bëgg a wax. lu man xam naa nga tënk rek damaa am ay question yu am solo yu ma bëgg a laaj. ok kon ma yemale ko foofu maa ngi jégalu.